émission bu bes ci télé bu yes ñukoy wax point de vue manam wax sa xalat ngeen ci and ak sen soppé soxna mami boy fi ci bi joko tv émission bi nak dañ leen ko diktal mardi bu jot fi ci bi joko tv point de vue nak manam wax sa xalat dañ dekk suñu micro suñu am di jam ñu wax ñu seen xalat gamu gi ñu dem ak actualité réew mi lam mo xew ci réew mi lool yépp dañ aborder sujet yoy inshallah rabbi bëgg xam nak naka lay démé nañu xaar fi ci bi Joko TV mardi bu jot jërëjëf.